bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibé murid yi rawatina waa ahlu xasaayid ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen ndokkeel rawatina weeru tedd wu mag wi ñu bàyyi ko di weeru Cheikhul Xadim di leen sant sëñ Tuubaa bu baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne defar ngeen ko sëriñ bi ci weeram wu tedd wi tey ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Ahmadul Muntaxa ba mu gën a mën a jariñ taalibe yi gën a jariñ jullit yi ci barkeb xasaayid yi mu mel ne dañoo jot ndigal ci sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu mboolem ahlu xasaayid ku bokk ci ahlu xasaayid rek sëriñ Amsa mooy sa jëwriñ moo xam da nga koy bind moo xam da nga koy jàng moo xam da nga koy durus moo xam da nga koo bëgg di ko bégal di ko bégee te di ko teral mbooloo moom mépp sëriñ Amsa mi ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen fàttali bis bi nga xam ne dañoo baaxoo at mu jot gannaaw liggéeyu xaside yi ahlu xasaayid dajale seen addiya jox ko ki fi nekkal sëriñ Tuubaa di Cheikh Ahmadul Muntaxa mu defal ñu ko ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi te at yi wees yëpp ñu daa ko defee Poroxaan ren xew-xew bi tax ñu war koo defee Tuubaa liggéey boobu la sëriñ bi fàttaliwaat ngeen xam ne jàpp nañ ko gaaw bii di ñëw di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kori wi dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab mu mel ne dañoo yëgle woon ne ñu ngi koy defee kër maam jaara waaye gannaaw bi sëriñ bi xool ne mbooloo mi mën naa bari te it ahlu xasaayid ñoo war a daje te jaalibatal maraaxib mooy barab bi nga xam ne mooy kër xaside yi fa la ñuy defee màggalu xaside yi kon njabootu xaside yi foofee la ñu war a daje loolu waral sëriñ bi wax ne mboolem kuy bëgg xaside yi di ci yëngu di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa na xam ne daje bi ñu ngi koy defee foofee ci jaalibatal maraaxib sëriñ baa ngi ciy woo ñëpp dañoo bëgg bu ñu xëyee yendu fa kuréel yi ak taalibe yi di indi seeni addiya ñu di ko dajale ba ñu julli tàkkusaan ñu takk lépp teg ko ci loxol sëriñ Amsa mu tegoon na ko ci loxo Cheikh Ahmadul Muntaxa liggéey boobu nag sëriñ baa ngi ciy soññi noonu ma ko waxee mboolem jàngkati xaside yi di ko yëgal mboolem duruskati xaside yi ak kuréel yi ndax ñun ñëpp ñu bokk wenn say wi ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa muy xaside yi te addiya yi daayira yi di joxe daayira bu ne yaa ngi koy joxe kër gu ne yaa ngi koy joxe waaye njabootu xaside yi nag dañoo war a joxeel xaside yi addiya yi sëriñ Tuubaa sante ko sëriñ Tuubaa ci tawfeex jëm ñu indil ndax damay wax ne sëriñ bi la mu jëlee fa yàlla la ca gën mooy xaside yi su fa fekkoon lu ko gën loolu la ñuy indil kon nag sant sëriñ Tuubaa ci boole gëm ñu boole ci boppam ba noppi boole ñu ci ahlu xasaayid war na ci noonu liggéey boobu ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ mboolem taalibe yi di ci soññ kuréel yi nga xam ne yëpp dañoo ànd ak sëriñ Amsatu di soññ mboolem kuréel yi nga xam ne itam ñooy taxawee weeru sëriñ Tuubaa bi di weeru safar muy kuréelu safar yi tey aju ci ginnaaw sëriñ Amsatu Mbàkke di ko ànd ak moom ci liggéey bi sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali te di leen ci xaar di ko fàttali mboolem taalibe yi ak wëllëre yi ni ko sëriñ Amsatu waxee rek maanaam liggéey bi moom du liggéeyu kuréel yi kese du liggéeyu jàngkat yi kese liggéeyu képp kuy yor ab jukki la baa ngay bëgg xasida yi sëriñ Tuubaa yi liggéey bi sa liggéeya te Cheikh Seydil Muxtaar daana wax ne addiyee june addiyee sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa ko tax a jóg waaye addiye ji jóge ci xasida yi moom addiye yoo xam ne daa boole doon addiye ak doon barkeelu kon nag liggéey boobu ñu ngi koy soññee di ci xaar ñëpp gaaw lay doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kor wi dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab yi ca jaalibatal maraaxib wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu